Mansour beneen point bi aussi muy QVS en tout cas mu nekk loo xamante ni yàgg nga ko peut-être di wax fii en tout cas di expliquer li nga xamante ni moom mooy QVS cas bi gis nañ conseil départemental bu Thiès ñoom it génn bay indi aussi li nga xamante ni moom mooy ay leeral ci coow li nga xam ni tout le temps dañuy faral di ko dégg ci QVS. ma ni QVS daal. waa ji sant Diawa nu mu tudd. Touba non Tidiane Diawa. Tidiane Diawa moo koy bañ a fàtte Tidiane Diawa moom laa bëgg suñu gouvernement bu Sénégal bii Balla Moussa Fofana woo Tidiane Diawara laaj ko moom ban pouvoir la am Sénégal ak Tidiane Diawara kan moo ko ngemb ba saa bu ko neexee yanu ay borne yóbbu saa bu ko neexee yanu génne Tidiane Diawara ay conteneur la fa jëkk a wàcce yu def ay borne ba mu fees def fa ay matériaux de construction tabax fa ay borne ñu ni déetawaay mu ànd fa ak waa Descos ñu yor seeni ay ngànnaay armé wu jusqu'aux dents ni ñu koy waxee ñëw fekk 40 hectares yu ñu bay soble ba koy waaj a récolter ñu yàq lépp dagg tiwo yi goutte à goutte yi foo xam ne lu néew ay téeméeri nit dañu fay liggéey bu ñu bàyyi woon sax ba ñu récolter Tidiane ñëw yor pistolem di saaga ndey ñu bàyyi mu set xam naa daa foog ne moom doo nga jàng tiré ñu bàyyi mu set devant les gendarmes Tidiane Diawara dafa am nee na titre foncier bu ko Macky Sall jox ci commune bu Diass kan moo wax Tidiane Diawara gu QVS fa mu nekk commune bu Diass la forêt classée bu Thiès la forêt classée bu Thiès nag leerul parce que Diass ci Thiès la bokk parce que Kër Moussou ci Thiès la bokk forêt classée bu bootu ci département bu Thiès wala ci commune bu Kër Moussou wala ci commune bu Diass bu waxee bu ñu définir woon département bi dañuy xam ne Kër Moussa moo ko moom bu dee département bu Thiès bu ñu nee département bu Mbour parce que forêt classée bu Thiès mën na bokk ci département bu Mbour bu fekkee département bu Mbour ñu ni commune Diass moo ko moom parce que Diass département Mbour la bokk Kër Moussa département bu Thiès la bokk donc Cour des comptes ci rapport am war na définir te gis nga conseil départemental bu Thiès ñoo génn ça prouve que kon suuf si ci conseil ci département bu Thiès la bokk kon nu mu tudd Tidiane Diawara day taaja booni parce que titre foncier Diass la ñu ci def benn Macky Sall mooy kan pour fekk benn individu benn seul sénégalais mu jox ko espace bu ëpp 50 hectares pour mu tabax fa 120 000 logements Tidiane Diawara amul xaalis tabax loolu day uti ay partenaires yan partenaire xanaa bu ñu lay jox foo tabax ay logement itam dinañ la jox foo xamante ni bii bu ko techniciens yi xoolee dinañ xam ne fii nit mën na fa dëkk Tidiane Diawara fi mu teg ay bornam dex la dex dem leen fa man dem naa fa demaat fa def fa ay reportage Tidiane Diawara fi mu teg ay bornam dex la mu jekki-jekki bi ñoom Sonko gañee mu commencé di wut ay bagaasam parce que xam na ni injustice dootu fi am di dem mu jël ay bagaasam di dem fan yii nag bi amee yenn médias yu bind rapport Cour des comptes bi accablé Abdou Karim Sall mi jox waa QVS 185 hectares ci forêt classée bu Thiès mu foog ni Cour des comptes dafa képp Abdou Karim Sall comme ña mu jox itam la ñu leen jox wala bulul mu commencé dekkalaat commencé di fa wàccewaat ay bornom pour yàqat ay toolu jàmm. J'interpelle président de la République président Bassirou Diomaye Faye man xam ngeen ni du ma souteneur agro business. man souteneur béykat bu ndaw laa. parce que agro business ay milliardaires la mais dinaa soutenir aussi ay pères de famille ak ay mères de famille yuy liggéey di daan seen doole foofu ci QVS. même Vanous bi nga xam ne ay hollandais ñoo ko moom sax. nanguwuma ku leen laal parce que am ay nit ñoo fay liggéey donte nañuy traité liggéeykat yi baaxul mais ñi fay xëy di liggéey gënal na leen parce que bu ñu wàccee am dépense
mais Tidiane Diawara ban force la am Sénégal ban doole la am Sénégal ba brandir benn këyit rek benn këyit dong la lay brandir nii ni Macky Sall la ko signé mooy titre foncier Macky Sall la ko signé mooy titre foncier Macky Sall la ko signé mooy titre kese la Tidiane Diawara nekk ak ñun mais loolu ba kañ man après sama reportage Tidiane Diawara déggante nañu toog nañ ma ne ko grand man mënuma valider li ngay defar li ngay démarche ni man mënuma seetaan fenn fu ñuy gasaxale am mbay pour intérêt personnel xeex bi position bi ma ci nekk du ma ko changer waaw du ma ko changer ma ne ko man position bi ma ci nekk du ma ci changer mooy kii bees fa ñu nekk seen ñàkk faa nekk moo gën a bon nañ leen bàyyi ko ñu nekk fa liggéey parce que ñu fay liggéey ci ay nit ñoo bëri boo fa demee da gis ay étudiants yu nekk université def stage ay ndaw tey bu ñu xëyoon xëy nangu mais pourquoi ñu nangu suuf kii bees ay sénégalais nekk fa di liggéey te ay sénégalais moom ko am te ay sénégalais ñoo ko moom. d'accord boo waxee ñu ne ay hollandais nekk seen ginnaaw mais wax moom Tidiane Diawara bu kenn nekkul ci ginnaawam dina tabax 100 000 logements. je ne pense pas. bu kenn nekkul ci ginnaawam dina tabax 100 000 logements. lu dul dëgg du dëgg comme nag conseil départemental bu Thiès taxaw nañu ci nañ ci taxaw ci fulla nañ ci taxaw ci fayda Tidiane Diawara tey ñu alerté président de la république du ma wax descos li ñuy def parce que ñoom ñoo ko gën a xam mais am na doxalin wu jaaduwul mënoo fekk ay nit yu bay ba ñuy waaj a récolter ay junni tonu soble nga ñëw détruire lépp loolu dafa ñaaw loolu jaaduwul. te dara fekku leen ci. ba noppi boole ci di tëb di dal génne sa pistolet di saaga nit ñi si mais Tidiane Diawara beneen nit la beneen level lay dund bàyyi. non comme si suuf si barke rasulillahi ngurul ganaaram la. dafa ko neex. comme yëf yi espace bi comme moom ngurul ganaaram la. mais loolu mënut a jàll mënut a nekk gouvernement bi président Diomaye il n'a qu'à prendre ses responsabilités balaa béy di wees wuus bi mu jëkkee falu fi mu jëkk a dem ndax xam ne jalgat suuf ba fa nekk ëpp na doole mooy département bu Thiès. mbuurkat kàddu mi mu fa yëkkati woon ñu ngi koy fàttaliku ba léegi. foogoon nañ balaa nëgën si mu am décision bu mu ci jël affaire suuf bari na coow mais mun nañu ko régler. est-ce que dina yomb. mais bien sûr que oui détermination la laaj. Diomaye ni mu démarré woon bi muy soog a falu dem Thiès bu accéléré woon la cadence situation yi nëgën si lu bëri saafara woon na ñu bëri reculer nañu nañ waxante dëgg. QVS ay sénégalais ñoo ko moom ay sénégalais ñoo koy exploité ay sénégalais ñoo fay liggéey waaye wax leen ma fii kan moo amul partenaire man bu ma amoon tey ku ma financé benn 1 milliard mais ma wuti suuf dem liggéeyi de damay wuti suuf dem bay bu amee sénégalais yoo xam dañu leen a financé ñu wuti suuf dem liggéeyi dañu leen di bàyyi ñu liggéeyi. bien sûr. ñu ni ma Tidiane Diawara bul xool doomu ñuy liggéey ci tool bi mais Tidiane Diawara aussi bu foofu ay maçon ñoo fay liggéey ay électriciens ñoo fay liggéey et après léegi maçon ya fay liggéey électriciens ya fay liggéey ñoo gën a mérité liggéey que sénégalais yi liggéey kii bees ma ni Cour des comptes bu keppee Abdou Karim Sall ci forêt classée bu Thiès bu mu jox waa kii bees foog ñu xam suuf sa ci ban département la bokk département bu Thiès wala département bu Mbour Bachir Tidiane Diawara titre foncier bi mu yor département bu Mbour la parce que commune yi Thiès waaye Macky Sall itam Macky Sall lu muy jëlee ay plus de 50 hectares di ko jox benn nit ci commune bu Thiès mel ni xër rek. mel ni yow Thiès yow yaa ko moom Macky Sall daa mel ni moo doon Thiès mel ni yow yaa doon gox bi ba nu la neex ngay joxe suuf si loolu jaaduwul. Thiès ak jëm ñaaja. loolu jaaduwul léegi nag bëgg a profité wu nag ci Cour des comptes rapport boobu pour bëgg a relancer waat dossier am dem wàcce waat fa ay bornes ñu waa ji du ko neex lay def. day jékki-jékki dawal camion yi ñu wàcce ay bornes jékki-jékki ñu ñëw yenn waat ay bornes yóbbuwaat jékki-jékki ñëw wàcce waat moom déjà demal nga ne ko yow bornes yi nga samp nii mu nekk lotissement kan moo la defal lotissement ban technicien ci ban këyit nga sukkandiku pour def lotissement yi. ba xam lan la lay wax est-ce que moom am na sañ-sañ yu ñëw ci toolu jàmbur samp fa ay borne est-ce que moom sañ na ko. moo tax nag président Diomaye yii nañ ko lijjanti dafa am
cool suuf neexut lijjanti à 100% Sénégal mais am na yoo xam ne ay cas particulier ay dossiers particuliers yoo xam ne mën nañu ko lijjanti waa ji bu ñu ko réglé wul ak kayitam wii muy ba Macky Sall jox ko dina indi ji njombe boo xam ne loxo dina dem gémmañ parce que li mu defoon ànd ak waa Descos dem yàq toolu waa KBS bu ko essayé waatee loxo dem gémmañ parce que liggéeykat yi fa nekk dina am affrontement boo xam ni wallahi la muy jur teel koo gàttanu moo gën en tout cas moom soit dina taal bal wala mu génn fal tànk kese cette fois-ci te lu leer laa la wax parce que ñi fay liggéey waa saafeen ya fa nekk du ñu nangu nit ñëw ëpp leen doole ci seen suuf ba noppi yàq leen fi ñuy daane doole ba noppi yàq fa alal ju bëree bëri boo demee tey ay bassin de rétention yoo xam ni kenn xamul ñaata mètre cube doo lay jël ñu def fa ay machine de pompage xalifa investissement des centaines de millions la waa ji ñëw dagg coupé billaahi opération boobu li fa Tidiane Diaw yàq kenn mënu ko xayma ci ay millions et ñu bëgg ko bàyyi mu répété waat ko mais moom mooy kan waa léegi moom mooy kan caaxaan baaxul yow Ablaye Wade ñëw na nga liggéey ak moom Macky Sall ñëw na nga liggéey ak moom yow daal toujours yow daal ci côté nanti ngay nekk quoi yow say affaire day dox quoi waaw yow loolu daf mën a nekk mënut a nekk. voilà. doy na waar.